aouzubillah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal yéen ñi ànd ak ñun seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid ak seen émission bii di gëstu di leen jaajëfal ci suggestion yeeg commentaires yi ak soññee yi suggestion yi yëpp ñu ngi koy gis bu baax jërë ngeen jëfati tey nag li leen indil moom mooy naka la nit war a def pour mën a gagner temps maanaam naka la nit mën a def ngir bañ a perte temps. bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot. kon tey li leen fas yéene indil moom mooy waxtu nan la ko nit mën a gérer ba du ko ñàkk maanaam du perte temps am ci lu bare ndax nit suñu borom da ko mooñee noo xamante ni maanaam bu góorgóorluwul tuuti rek moom mën naa perte lu bare ci waxtoom waaye ñi nga xamante ni dañoo gëm suñu borom maanaam tey jëf-jëf ju baax ñooñu duñ am temps bu ñuy perdre lépp lu ñuy def rek yóbbal lay doon ngir ëllëg seen biir bàmmeel nit ki nag ginnaaw bi ko suñu borom sàkkee ba pare maanaam organiser na ko waxtoom maanaam nit ki ci nit ki la des nag ngir mu jëfandikoo programme boobu suñu borom tegal ko programme bi li ci jiitu moom mooy waxtu juróomi suñu borom dala koo tegal ne da nga war a julli fajar julli tisbaar julli takusaan julli timis julli gée loolu suñu borom tey ji boo jullee fajar diggante boobu ak bi ngay julli tisbaar war ngaa mën a xool noo organiser sa temps ci yi nga xamante ni ci sa wàllu dundu doomu aadama muy liggéey muy ay programme yoo xamante ni war nga koo def yooyu war nga ko mën a organiser ba maanaam doo gàllankooru fi mu ne tisbaar bu jotee nga bàyyi lépp julli tisbaar tey jii tisbaar ak tàkkusaan diggante bu gàtt la maanaam ginnaaw boo jullee ba pare rek mën ngaa ñëwaat à la raison maanaam jéem a fexe yow nan nga mën a def ba organiser sa temps ci diggante bu gàtt boobu diggante tisbaar ak tàkkusaan nga xamante ni doo fa def benn bàkkaar waaw nit ki bu organiser woon noonu rek diggante tàkkusaan ak timis moom it gàtt na gàttaay boo xamante ni maanaam nit ki bu xasee ba julli maanaam gérer waat temps am foofu rek diggante timis ak tàkkusaan ak timis lu gàtt la loo xamante ni mën na cee def ay jëf yu baax yoo xamante ni suñu borom mën na ko musal ci lu bare ci ñàkk temps li mu waroon a ñàkk ci temps mu gañe ko diggante timis ak gée tamit la même chose am na sax ci kilifa yi ñoo xamante ni ak ñenn ci mboktaan ñu bari ñoo xamante ni jotaay bi ñu toog ba julli fa timis maanaam jotaay boobu laataa ñu fay jóg rek dañoo julli gée ba noppi ndax diggante bu gàtt la boo ko nattee bu matee 1 heure de temps ci lay yem wala lim koy manqué lu tuuti lay doon kon suñ borom yaatal na nit ki maanaam ci waxtam ginnaaw bi mu jullee fajar ba ni muy jullee gée maanaam tegal na ko ci benn programme boo xamante ni nit ki bu ko doxee boo rek ko góorgóorlu bu ndaw rek waaye nag lépp ci ndimbal suñu borom la tamit waaye nit ki bu góorgóorloo ci loolu rek maanaam dina gagné temps bu bare du ko perte kon loolu benn la ci loo xamante ni war nañ ko bàyyi xel te jéem a tegu ci programme boobu nga xam suñu borom mooñ ko tracé muy ay obligation yoo xamante ni boo ko defee am tiyaaba boo ko bàyyee am bàkkaar muy waxtu julli yi mu nga xamante ni waxtu farata yi nga xam ne def am tiyaaba la ñàkk a def am bàkkaar kon ku ne war na cee góorgóorlu maanaam nit ki ci journée bi lépp lu muy def maanaam commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim loolu suñu borom mën na ko dimbali ba mu mën a gérer temps bu baax a baax nga xamante ni du ci perte lu bari ndax lépp looy def tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim loolu yow sóoraal nga ci yàlla te loo sóoraale yàlla moom maanaam doo ci nekk di ci caaxaan ak yu mel noonu kon ci lu baax rek nga koy def kon loolu boo ko defee rek gañe nga temps bu baree bari beneen bi moom mooy nit ki tey jii maanaam warul xëy rek ne day nekk ci noonu rek nekk ci noonu toog ci loxo yi neen sax daa baaxul waaw waaye nit ki warul xëy sax waxuma la sax toog ci loxo yi neen waaye xëy te amul programme nit ki war na heure bu xëyee am programme am tey jii war naa def nangam bu soobee yàlla loolu lu am solo la ci dundu doomu aadama bañ rek ne da nga xëy te doo xam sax looy def loolu maanaam ab jullit sax waru koo def saa boo xëyee war ngaa xam ne maanaam lii mooy sama programme lii laa war a def ak lii bu neexee yàlla nga daal dox jëm ci loolu dina la dimbali ba nga mën a gagner temps bu bare ndax boo xasee programme li ngay programmer tâche yi lii laa war a def heure bii lii nangam boo ko defee di nga ci góorgóorlu. maanaam nangoon nañ sax ci benn mag mu ñuy wax ne maanaam mag ñi daanaka ci ñi àndoon nag Sëñ Abdou Khadre la bokkoon waaw
waaye daan na wax ne maanaam sëñ Abdou Khadre moom demoon na ba xam ne maanaam sëñ Abdou Khadre même moom ci boppam bu nekkul ci jotaay bu sëñ Abdou Khadre ne maanaam bu nekkul ci këram kër sëñ Abdou Khadre moom dana xam ne sëñ Abdou Khadre ci nangam la ne ndax sëñ Abdou Khadre dafa organisé woon léppam da koo tegoon ci programme waaw lawraat yi muy def ak yëpp lu muy def nga xamante ni léppam jaamu yàlla la waaye da koo teg ci programme waxtu yi lii lay def waxtu yee lay def waxtu yee lay def ab jullit noonu la war a mel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na sax dem bay ñaan suñu borom naan suñu borom yéwénalal sama askan wi nga xamante ni dañuy jóge fajar dañuy jug fajar di julli nga xamante ni loolu day lay permettre nga mën a am départ bu baax a baax ci sa journée boo defee comparaison ki nga xamante ni moom day jug fajar di julli man ak nga xamante ni du jug fajar di julli dañuy am différence ci seen journée ki jug fajar di julli la plupart moom mooy gën a sawar mooy gën a nekk à l'aise moom mooy gën a am ouverture d'esprit tamit waaw loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax lu am solo la ci dundu doomu aadama maanaam bañ di tëdd di xaawagal ndax loolu sax boo xool science médecine maanaam wax nañ ci nee nañ ki nga xamante ni dafa tëdd ba dépassé 8 heures de temps yi mu war a dallu kooku maanaam yeneen tawat mën na koo dikkal waaw yeneen tawat mën na ko dikkal te booy xool ki nga xam ne dafa tëdd 22 heures 23 heures 0 heure 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures daanaka loo ci teg rek 5 heures mooy jot loolu rek 8 heures de temps la kon loolu képp koo xamante ni yaa ngi respecté loolu ci wér-gu-yaram ngay ne te boo yeewoo ba julli fajar tamit di nga débuté journée bu baax a baax maanaam ci cawarte maanaam ci noo mën a gérer sa temps ak yu mel noonu kon rawatina ndaw ñi ni ñuy gën a bàyyi xel waxtu fajar bi incha allah. waxoon ci temps libre rek lu am solo la maanaam nit ku ne maanaam war ngaa fexe ba sa temps yi nga xam temps bu libre la nga koy passé ci loo xamante ni lu lay amal njariñ lay doon waaw waaye léegi fi mu nekk nii jamono dox na dox goo xamante ni da ngay gis sax maanaam nit ki day toog maanaam nekk ci ay vidéo di seetaan par benn TikTok baax na de ndax di nga ci jëlee lu baax a baax ndax ñun ñii nga xamante ñoo ciy nekk maanaam am nañ ci sax compte boo xamante ni dañ ciy jàllale liñ ci jàllale noonu nag ay junni nit noonu lañ amee compte ci di ci def lu baax mais am na ñoo xamante ni leneen lañ ci def TikTok nag comme moom da ngay balayer di yéeg rek di balayer léeg-léeg nga gis si lu la neex léeg-léeg nga gis si lu la naqari maanaam di ci booy abonné ci yenn yi daanaka da lay tardeel ndax nekk gi nga ciy ne di balayer daanaka booy xool benn vidéo bu nekk 30 secondes ñaari vidéo 1 minute ñeenti vidéo 2 minutes 6 vidéo 3 minutes te yow doo ko bàyyi sax xel ndax yaa ngi balayer rek ku ci nekk mën a def expérience boobu boo toogee ci TikTok commencé yow chronomètre ban temps nga dugg TikTok toog léegi boo toogee di balayer boo demee ba xaw a sonn tuuti rek boo bësee sa chrono soo moytuwul perdre nga 30 minutes foofu kon temps boobu nañ jéem a xool nan lañ koy gérer ci sunu dund ak yu mel noonu ndax dinañu dimbali ba maanaam ñu gën a mën a dox boo xamante ni duñ ci ñàkk benn temps daal incha allah. beneen bi tamit li nit ki mën a gañee temps am maanaam mooy maanaam sànni benn jëm ñaar mooy maanaam li ñu leen waxoon ci commencement bi rek maanaam yéene bi ngay am maanaam ci mbir maanaam looy dugg lu ne nga wax bismillahi rahmaani rahim. xam nga loolu yaa ngi gañee lu bare mais yéene ji boo ko amee maanaam ne dañ cee fas yéene jaamu suñu borom foofu tam dañ ciy gañe ñaar dañ ciy gañe li nga ciy def muy lu baax ñaar liñ ci gañe maanaam ay tuyaaba yoo xamante ni kenn du xam nu mu toll kon loolu ku ci ne war na ko bàyyi xel looy dugg lu ne nga wax bismillahi rahmaani rahim boole ko yéene ju sell joo xamante ni yéene ji nga ci am moom mooy fas yéene cee jaamu suñu borom. beneen bi tamit mooy maanaam pour ngay gañe temps maanaam di bañ di remettre les choses au lendemain maanaam chaque jour nga ne loo bëgg a def rek tey jii nga ne damay bàyyi ba suba nga doog koo def loo bëgg a def tey rek nga damay bàyyi ba suba loolu daf lay gàllankoor ndax li suñu Fall doon wax rek naan suba amul tey rek moom la wax tey rek waaw ndax suba moom suba yàlla la suñu borom rek moo xam ngir nga bañ nag di perdre temps ci yu bari yow fexeel ba loo xamante ni war nga ko def tey def ko tey maanaam yii nga xamante ni nag moom lañ fi jot a lim di ko tàmbalee ci sama bopp maanaam képp koo xamante ni tënku nga ci maanaam non seulement di nga gagner temps ci sa journée waaye di nga tënku ci li neex suñu borom asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.